maanaam Serigne Assane Salam Serigne Ndiaga Diop mii di def waxtaan mas na maa gane si bitim réew ñu toog di waxtaan ba mu tudd Baye Assane Salam mu ne ma da nga koo xam ma ne ko waaw mu ne ma ku kéemaane ngoog ma ne ko waaw xamoon naa ko de wax ko ni mu demee woon sama baay mu tegal ma ci ne ma am na jëmm joo xam ne day diw la tudd ma ne ko waaw mu ne ma booba gone lañu Baye Assane Salam ñëw Dakar maanaam bi ñu toogee nii mu toog ci piliam ñu teewal ko ci buntu kër gi nit ñi toog wër ko am ku ko romb di dem nee na diw moom ñoom xam nañ ko nee na mu ne ci biir mbooloo mu ko xam kee di dem ñu ne ko diw mee kay xam nañ ko mu ne dem leen wool ma ko nee na duñ koy dabi di ko woo moom ñu ko nekk nee na ma ñu doon xalaat sax mu bañ a ñëw ndax kooka jamono jooju dafa nekkoon ci dafa bokkoon ci mbooloo mi nga xam dañuy gàttal tubéy di sol koppate yu weex yi nga xam daanaka teguñu fenn sëriñu tasawu fi nee na waaye yàlla defal ko ndimbal am ko dab na ko kaay wuyu Serigne Assane Salam kaay wuyu ke góor gee toog nee na mu ñëw bi mu ñëwee nee na fekk nit ñi toog ci suuf suñu Assane toog ci kaw moom mu wane ne daal lii gars yi gëm-gëmuñu ko teewul nag jox na ko cër ngir mag la nuyu ko rek waaye taxaw nee na Baye Assane na ko yow de damaa bëggoon nga toog tuuti mu am lu ma la wax mu ne ko loolu lan la mu ne ko man de dama laa gis ngay dox waaye danoo jéng sa tànk yi ci sawara nga jéggal ma ci wax ji waaye nee na mu ne ko li nga wax amut nee na Serigne Assane Salam ne tekk na ko ana foo tegtal na li ma la wax amut mu ne ko waaw ndax man danga may soo gis xaw ma la te man ba ma xàmmee ba tey lépp loo xam ne nii lu yàlla bañ la maa ngi koy moytu lu yàlla bëgg maa ngi ciy jéem sama kem kàttan waaw te li nga may wax ni maanaam gëwma ko ñoom Serigne Assane na ko tekk daal ne tekk ba mu yàgg na ko ah boo taxee de ma wax lu tax daal na ko yow de jaamu yàlla gi nga wax yaa ngi koy def yaa ngi julli yaa ngi def li nga mën ndax ku xool sa kanam nga xam ne feeñ na ci waaye loolu yëpp de li muy am teewul lii ma la wax ni suñu borom moom dogal na ko ba noppi te boo toogee ma wax la lu ko waral nee na waa ji taxaw mu ne ko yow de bi ngay nekk gone da ngaa taxoon sa waajuru jigéen lool sa waajuru jigéen woowu nag bis maanaam mu nekk ci néegam bi dallu nga ñëw dugg ci néeg bi te fëggoo ubbi bunt bi yem ci mu sàgganu nga yàkkaarloo awraam daal di delluwaat ginnaaw daw tëj bunt bi génn ne ko booba ba léegi nag suñu borom dalaa jëng ci sawara ndax ñàkk teggin goog nga def te yëglu woo nee na keroog waaj dafa sukk toog ci suuf ne ko lii ku dul yàlla suñu borom xamu ko woon ndax mosuma koo nettali mu ne ko yàlla mi ko xam moo ma ko xamal waaye jëmm ji ma ko nettali mu seen Ndiaga Diop nee na ma kooku mujj gi ni mu gëmee Serigne Assane Salam sax yéeme na ba tey am na lu ma Serigne Ndiaga Diop mii di def waxtaan mas na maa gane si bitim réew ñu toog di waxtaan ba mu tudd Baye Assane Salam mu ne ma da nga koo xam ma ne ko waaw mu ne ma ku kéemaane ngoog ma ne ko waaw xamoon naa ko de wax ko ni mu demee woon sama baay mu tegal ma ci ne ma am na jëmm joo xam ne day diw la tudd ma ne ko waaw mu ne ma booba gone lañu Baye Assane Salam ñëw Dakar maanaam bi ñu toogee nii mu toog ci piliam ñu teewal ko ci buntu kër gi nit ñi toog wër ko am ku ko romb di dem nee na diw moom ñoom xam nañ ko nee na mu ne ci biir mbooloo mu ko xam kee di dem ñu ne ko diw mee kay xam nañ ko mu ne dem leen wool ma ko nee na duñ koy dabi di ko woo moom ñu ko nekk nee na ma ñu doon xalaat sax mu bañ a ñëw ndax kooka jamono jooju dafa nekkoon ci dafa bokkoon ci mbooloo mi nga xam dañuy gàttal tubéy di sol koppate yu weex yi nga xam daanaka teguñu fenn sëriñu tasawu fi nee na waaye yàlla defal ko ndimbal am ko dab na ko kaay wuyu Serigne Assane Salam kaay wuyu ke góor gee toog nee na mu ñëw bi mu ñëwee nee na fekk nit ñi toog ci suuf suñu Assane toog ci kaw moom mu wane ne daal lii gars yi gëm-gëmuñu ko teewul nag jox na ko cër ngir mag la nuyu ko rek waaye taxaw nee na Baye Assane na ko yow de damaa bëggoon nga toog tuuti mu am lu ma la wax mu ne ko loolu lan la mu ne ko man de dama laa gis ngay dox waaye danoo jéng sa tànk yi ci sawara nga jéggal ma ci wax ji waaye nee na mu ne ko li nga wax amut nee na Serigne Assane Salam ne tekk na ko ana foo tegtal na li ma la wax amut mu ne ko waaw ndax man danga may soo gis xaw ma la te man ba ma xàmmee ba tey lépp loo xam ne nii lu yàlla bañ la maa ngi koy moytu lu yàlla bëgg maa ngi ciy jéem sama kem kàttan waaw te li nga may wax ni maanaam gëwma ko ñoom Serigne Assane na ko tekk daal ne tekk ba mu yàgg na ko ah boo taxee de ma wax lu tax daal na ko yow de jaamu yàlla gi nga wax yaa ngi koy def yaa ngi julli yaa ngi def li nga mën ndax ku xool sa kanam nga xam ne feeñ na ci
waaye loolu yëpp de li muy am teewul lii ma la wax ni suñu borom moom dogal na ko ba noppi te boo toogee ma wax lu ko waral nee na waa ji taxaw mu ne ko yow de bi ngay nekk gone da ngaa taxoon sa waajuru jigéen lool sa waajuru jigéen woowu nag bis maanaam mu nekk ci néegam di dallu nga ñëw dugg ci néeg bi te fëggoo ubbi bunt bi yem ci mu sàgganu nga jàkkaarloo awraam daal di delluwaat ginnaaw daw tëj bunt bi génn ne ko booba ba léegi nag suñu borom dalaa jëng ci sawara ndax ñàkk teggin goog nga def te yëgluwoo nee na keroog waaj dafa sukk toog ci suuf ne ko lii ku dul yàlla suñu borom xamu ko woon ndax mosuma koo nettali mu ne ko yàlla mi ko xam moo ma ko xamal waaye jëmm ji ma ko nettali mu seen Ndiaga Diop nee na ma kooku mujj gi ni mu gëmee sëñ Assane Salam sax yéeme na. علي بدون ساكنا
ما يظنه من النقم لك أموري أبدا مفوض وكل من لك التجا لا يفضل رأيتني أبرك من فقدي داري وكل فتني رباب المشركين عني بأهل بدر واجعله اسمي يا بر كل ولا تجلني يا وغرى وتجاوز عني للمصطفى بالصلاة والسلام بآله وصحبه ولا دوام للمصطفى بالصلاة والسلام بآله وصحبه